maktabatu Touba Darou Sam si Touba mbokki baraba ngi nii lépp lu aju si wàllub xam-xam gëstu bindum Serigne Touba lépp lu jullit ittewo wala nga doon taalibe murit yemb na fii barab bi mi ngi nekk si buntu kër Serigne Abdou Wahab Diop moom Serigne Massamba Diop Sam jàkkaarloo kër Serigne Mourtada si école yi si bassin bi ci yoonu Daaru Murti maktabatu Touba Darou Sam bu ñëwee si barab bi di nga fi fekk ay téere alquranul karim ay xasida alquran ak ulumul quran tafsirul quran ay hadis ak ulumul hadis tawxid fiqh ak tasawuf lugha falsafa ak ëdëb mboolem téere sàkku xam-xam mi ngi ci barab bii yamuñu foofu de mbokk yi lépp luy téere si wàllu français arabe anglais ay fourniture scolaire matériel bu ngeen mënti bëgg bu ngeen amee dongo buy jàng livre yi nga xamante ni doon na seen ay jumtukaay waaye nag mbokk yi lépp luy moolu xasida lu si mel ni asna xadim édition minan ak daaru minam xasayid moolub sëriñ abdourahman moom sëriñ abdou majid moolub italie sëriñ talla diagne baay omar sëy baay jili sëy am na maktabatu almoridia mboolem téere sëriñ touba yi téere xam-xam yi ak ay témoignages yu ñu def si moom amit ay téere rawdu rayahin ak moolub sëriñ El Hadj Mbacke ba tey di leen di yëgal ni indil na leen yeesal kaamil bu sëriñ Abdoulahad Mbacke moom sëriñ Chouaïbou ci anam yu mucc ayib kayit gu baax te jàppandi ak yaasin diwaanu Mafatihul Jinaan bi sëriñ El Hadj Mbacke bind moo ngi fii lu tolloog 624 xasida moo ngi ci biir ba tey mbokk yi barab bi dinañ fi wecceeku carte de membre Touba ca kanam ak it ay reçu maktabatu Touba Darou Sam am photocopieuse di def traitement de texte plastification imprimé di dugal ay son yu sëriñ Abdourahmane Mbacke sëriñ Bassirou Mbacke Helcom sëriñ Sambay mboolem son xasida isbu tarqiya ak mboolem kuréel lépp luy wàllu wàccaay ba ñëwee si barab bii fekk ko fi mbokk yi ay jàllabi chemisu alaaji martu ay marakis dalu réew mi ay kurus sijaada marocain amit ay laafa morit lem ak parfum yu neex parfum de classe cuuraay ay parfum Siki Guerlain oud mboolem xeetu parfum safara zamzam abatu sawda mbokk yi barab bii si wàccaayu màggal gi nag dañoo jël prix yëpp wàññi ko defal leen remise bu 10% loo fi wecceeku dinañ ko wàññi bu baax barab bi mbokk yi am na ay jaaro axiixa original importé amit ay xalima daa mooy barabu sëriñ daara yi lépp lu ngeen di wër moo ngi fii ngir seen jaamu yàlla xam-xam ak gëstu yembal seen àdduna woote leen gaaw si 77 233 24 39 76 673 12 83 76 661 09 19 fii si Touba ak li ko wër ñëpp ràññee bâtiment plus import export ñii de mbokk jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction boo fi accès sa jaaxle jeex ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace boole ceeg rafet ñëpp taamu ko xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité bâtiment plus import export wàllub sanitaire kenn du la ko nettali duggal xool boo ñëwee yéemu wàllub lumière moom seen yëf la peinture yamuñu si ak ñenn peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel ñëwal bâtiment plus import export si Daaru Xuddus Touba côté station bi wala nga woote si 77 376 72 77 794 23 06 77 812 85 44. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem ba seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama di baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla boole jéggal dellu di ndokkeel it jullit yépp ci tàggutoo gi nga xam ne ñu ngi koy tàggutoo ak fukk ak juróom-ñett ci safar yaari mbir aju ci yoo xam ne tàmbali naa dal ñi dëkk ci dëkk bi te doon dalal gan ñi muy ñugg-ñuggub xol bu xaw a mel ni aw naqar ba ca jëkk mooy ku jóg di wuy ji fu ñu wooteel yàlla déglu waxi suñu boroom ji muy wax ne yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum istijaaba ak ijaaba du benn istijaaba mooy tendeefal bëgg ñu woola nga wuy ji ba ñuy wuy si nag yàlla dogal lim dogal ci ñoom yàlla na leen yàlla yërëm te mooy may seen njaboot gën a jege ñu ñëpp suñu njaboot lañ xolub muñ seen dem nga daal demuñ ci neen xaaju te tolloo ak doon wuy ji leneen
ba loola fekk ko ca te nag kuy bañ mu fekk ko ci mbir bu mu ca nekk lu ne mën naa fekk nit fu nekk mën na koo fekk ci lu nekk buy ñëw nag yàlla na nu fekk ci li neex sunu borom benn boobu mooy ñuggu-ñuggu xol gi dal ñépp ñaareel bi it mooy tàggoo gi nga xam ne nit ñi tàmbali nañ koo tàggoo di delluwaat ñiy dellu yépp itam yàlla na leen yàlla delloo ci jàmm ak salaam jaamu yàlla yi ñu fi taxawee yépp it yàlla na ko yàlla nangu bu ñu waxee ak jaamu yàlla nag xel yépp day dem ci julli woor jàng alxuraan zikr ak yeneen yi nga xam ne yépp njariñam du génn kenn ki ko doon def lu wér la loolu moom mooy cosaan ci jaamu yàlla mooy ponk yi dëgg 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 waaye nag du tee nit mën a jaamu yàlla ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi nag mooy jaamu yàlla goo xam ne njariñam keneen da koy daal di tàmbalee gis léegi laata yàlla di fay boroom jaamu yàlla gi ko doon jaamu yàlla loolu nag bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk alxuraan xam ko te yooyu yépp bu ca nekk nit ñi jëfe nañ ko ci biir woote bi fan yi yépp ba ni sëriñ bi yeewee nit ñi tey ji ci yor yor muy fi alxuraan di waxe ne aw yiw amul fenn ñu ne ko déet xanaa fenn jooju jubluwoo ci fépp rek mu ne xanaa fi nga xam ne dañu fa woote nit ñi wuy ji fa te ku fa dem da nga fa jokk ak bokk da nga fa joxe aw ñam da nga fa wax lu baax da nga fa seeti ko gëjoon a gis da nga fa defare ñoo xam ne seen diggante neexutoon nee na yii yëpp ñu lim ku ci def benn waxaale wuñ mu def yëpp te jublu ca payug suñu borom kese dana ca am lu kawe njortam yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla defal ñépp jariñ nit ñi nag bind la boo xam ne jàng nañ ko ci màggal gi waaye bu mu fi yam nit def na ci lu baax lu nekk jikko yi nga xam ne moom la soxna Khadija waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalale ko xelam ba mu xëy gis ndawul suñu borom te mosu koo gis ak nit jàpp ko mu mel ni ku xaw a jommi def ko ab liw muy lox ba agsi ci kër gi ba muy dalal am xelam da ko ne yow de yàlla du la teg gàcce mukk te it dara mun la jommal ba yóbbu sam xel ndax yow kat waxtu doxuk bokk kenn mënu la ca wax te la ngay wax lépp dëgg kenn mënu la ca waaye mën a dékku ñëpp it kenn du la ca dab waaye ganale gan ba xelam dalit xolam sedd it kenn du la ca man kon yooyu nekk bu ci nekk ab tomb la boo xam ne jib na ba tàyyi ci màggal gi tudd naa bokk wax ba ab diggante jag waaye ganale gan ba xolam sedd ci lu dagan mu mel ne kon xët wi nga xam ne ci lañu doon jàng bu dee téere la màggal gi moom xët woowa dañ koy daal di wëlbati jëm ci leneen dem googu mu dem nag muy dem danañu yóbbaale ni gan gu fi jóge di dem mën a doon suñu lay bu ëllëgee wala mu layoo ak ñun bu ëllëgee lana aw alayna lu muy doone suñu lay yàlla seere ne lañ ko doon lépp yàllaa taxoon te lépp lu baax la su boobaa danañ ca jaar jéggiwaat jéegu bu sori dem fu sore waaye nag mën naa doon aw lay si ñu nit kenn ku nekk mën naa xam lam ca def am na ñoo xam ne ñëw na ba jàll yooyu ma wax duxuñ ca leen fañ toog lañ toog di def la ñuy def ba màggal gi jàll yàlla nu yàlla musal ca loola yàlla ne yàlla wàññi nag moo tax jariñ nit ñi jàng nañ ko ci màggal gi la ca gën a yomb rek mooy ku amut fu mu dalal nit ñi di leen ganale it di leen teral ñàkkut moos nit laaj ko yoonu kër diw mu wan ko wala barab sàngam mu wan ko loolu it yàlla da koy bind dara yàlla du neen loolu it nañ ko jàng yóbbaale ko ba la ñuy am ëllëg ki si birit lu mu néew ñu nangu ko bokk ak nit ñi fekk ñi ngi ko jàngate ci màggal gi waaye di la laaj barab nga ne ko nga laaj ko la nga koy laaj mu wax ba ne xaw nga ne ko demal laaj ñële ba xam loolu it
nañ jàng ci màggal gi daal fooy laajte barab sàngam nga ne nañ dem ma wan la ko ba àgg muy amal nit ñi njariñ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan wi mu jëkk a waxtaan ak waa Madina ñam fa fekk ak ñam àndaloon dem fa ña ko fa fekk si ñépp la ca gën a fés mooy fexe ba amal nit ñi njariñ ndax ma ngi ko tàmbalee ci ku ngeen rombooti na ngeen ko nuyu su ngeen toggatee na ngeen yàkkale su ngeen mënta yàkkale ca la ngeen di togg yi na ngeen dolli ñeex ma ba ku xet ga xeeñ bu mu ko waat waaye it su ngeen ko mënee su nit ñi ne basin yàlla tàmbalee tëdd di nelaw yéen lu ngeen mën ngeen julli ko te yàlla rek tax su ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljanna yàlla noonu ci yàlla boole. moo tax képp koo xam ne dañ ko dox ci aajoy nit ñi lu néew néew ci biir màggal gi na nga ko def bind boo xam ne saa su nekk da nga koy fàttali ko màggal gi saa bu lu mel noonu teewee dox ak bokk joxe aw ñam lu mu néew néew su boobaa mënees naa rafet njortu ci ne su ci sam xel jógut te nga tekki sab tànk ba fas yéene màgg gi del si waatee nga weesu fa nga toll woon day mel ne ubbil nga sa bopp yoonu dem aljanna ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na ko ci yim lim ne ku ko def dem aljanna laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam li gënal yàlla ci nit ñi lan la nit def defandoo ko moroomam yàlla tànn ko ca ne ko yaa ma ci gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëgg a gënal yàlla ci jaamam ñi del fexe bay nekk ki ëppal njariñ yàlla ci jaamam ñi dal ne li gën ci li nit def nag yàlla tànn ko ca ne li nga def yow mu gënal ci li nit ñi def mooy ngay dalal xelu jullit bi waaye di ko jaarale nag ci anamuk yoon bañ ne ko rek lépp baax na mu jaaxaan waaye da nga koy won yoonu fi muy jaar ba mu mën a baax wala boog mu ñëw wax la njàqareem lu metti ne sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woon ci soxna Khadija nga ne ko loolu daal amul solo soo xoolee ba xam ne lu am solo la nga ne ko du yow dong la jëkk dal lu mel ne coono yi nga xam ne ñi doon ñëw dañ ko doon jànkoonteel ci màggal gi nañ xam ne bis bu ñu wuyu si woon bis la boo xam ne coono moo ko lal coono kese kese boo xam ne am na fanweeri at yu teg yoo xam ne bis bu set bu yeesut bisub démb ba it dana mel ni moom bu ko gënte bu ko rawute dana mel ni moom waaye booba nag yàlla rek a taxoon mu di ko jéem a dékku di ko muñ ba yàlla fayee ko lim ko ci tàmbalee fayee dañ naan fay na ko waaye fayeegu ko lu ci nit ñi mën a gis tuuti la ci li ko yàlla wan mi ngi mel ne rek loo xam ne dañoo ubbi li ndab li ub rek muy xeeñ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon xëy ànd ak nit ci yitteem ba jant ba so yitte ja faju moo ma gënal i'tikaaf ci sama jàkka ji weeru lëmm loolu nag day mel ne sëriñ bi roy na ko ca lool ndax jaamu yàlla ci sa jëm bopp yàlla fay la baax na lool waaye nii mu def nag moo gën fuuf lu baax moom foo ko fekk bu fa yàggee rek lu gën da ko fa fekkul waaye su ko fa lu gën fekkee mu toxoo fa ba mu demee ba nga xam ne dox na aw yoon ba mën a mucc mën a jariñu daa geesu gis mbooloo mu topp ci ginnaawam mu ne sama jariñu kese kese amul njariñ waaye naa jéem a jariñ ñii ma seen ak ñay ñëw ëllëg daal di dog yoon woo xam ne wii lu ko dal ca la ko dale bokk yi ci jamono ji dafa xew lool njariñ loo fekke moom nag bu ko defoon fii yëf yi agsi du fi agsi doonte yàlla dogaloon na ko ba noppi waaye fa mu ko jaar la su ko fa jaalee wutul mën naa bañ agsi ni mu agsee bokk yi fa mu tàmbalee seetlu ci ne moom kenn see mu jariñu amul njariñ ba mu koy def boobu amagutoon baat amagutoon kàddu sañagutoon a sàkk yoon wu muy jaar waaye dafa tàmbale woon ci fa mu mënoon la ca jiite woon mooy loo xamut fu mu bàyyi ko nga moytu ko doo laal loo moomut doo ko àbb doo ko sàkk doo ko jaar sàkk waxuma la di ko fab te borom joxu la ko bokk yi benn bis mag ñëw na seet si Mamoor Anta Sali booba mi ngi pataar bi mu ñëwee seet si ko ñu bëgg a bind dara mag ma ne ko Ahmadu mu ne ko naam mu ne ko jox ma ci bant yooyu benn bant sàkket bi mu xool xam ne sàkket bi du aw sàkketam mu ne ñokket génn kër gi tuuti dem ci àll bi booba àll yomb na boo génn kër gi dugg nga ci àll bi fekk banti xat yoo xam ne yàllaa ko fa def ni mu defee garab yépp
waaye garab yi nga xam ne dañ ko lakk-lakkal dañ naan diwa ko moom waaye yi ñu lakk-lakkalut moom da ngeen di jaar sàkk huwa alladi ma'rushatin wa ghayra ma'rushat mu daal di cay dagg bant yu baax ñu yët ko ba mu bindee la muy bind ba noppi dane Mamor lu ma la waxoon mu ne ko lu ma la waxoon mu ne ko ak sàmmam de àgg na ci jox ma ci bant yooyu benn du ay bantam doonte ndigal la da ko ne ñu ko dem wuti bant yoo xam ne yàlla rek ko moom tegal ko fa ñëpp. ñaareel ba ñuy denc Mamour yóbbu Mamour Anta Sali deqale di ko jëlee Mbàkke Kajoor nit nee na kaay war fas wii kenn ci mbokk yi mu xool xamut waa ji ci yar ay fas xamu ko ci teefenk kon sàll yi fu mu ko war a jële mu ne ko jéggal ma doxam a gënal foofu la manam toll woon ba ku ko ca roy mën nga gën ñu bat bañ ñëwee ba agsi it la ca xew-xew kaay ñu nuyoo la ak buur mu toog la fa peggam mu ne rus na ko jomb na ko rus na ko nit ñi di ko gis waaye jomb na ko digganteem ak suñu borom ndax yàlla rek mooy buur baatu buur bi ñu ko tudd moo ko neexul bu ñuy wooye nit rawati nag njariñ loo xam ne daf koy war a yaakaar ca la binde woon bindam mu siiw moom yi xaloolu yarkat waaye wax na ca woo xam ne wii jamono soxla na ko war nañ koy wax ak a waxaat saa su nekk bokk yi ren màggal gi manqué na ndox lool baatu manque ngay mën a jëfandikoo ñu xam ko ndox mi daal fës rek waaye boo demee ñeneen ñi liggéey it manqué le nañ lu bari loolu nag sëñ bi réglé woon na ko réglé waxi ni jamono la maanaam indi woon na ci pexe ndax nee na woon anna ufawwidu ahwaali liman ajazu an haali anfusihim ajsal masakini man na muy fabe sama mbir di ko wéer ci kuy mën ak a tële du ma fab sama mbir mukk di ko wéer ci kuy mën ak a tële misaal nañ ko saa su nekk bokk yi am na ci réew mi koo xam ne mën na lu bari bokk mën naa na nit lu bari mën naa digle ñu teral nit mën naa digle ñu teddadil nit waaye ni suuti muy wër naan dimbal leen ma ci nangam loolu sëriñ bi gisoon na ko kon bokk yoon wañ jaaroon ba agsi fii war nañ saa su nekk ñuy fàttali sëriñ bi nit ñi ci li nga xam ne nit mën na koo roy ci moom mel na sukkandiku ci sa bopp te nit ki kat lu mu mën yàlla du ko ci defal dara yàlla lu nit mën du ko ci defal lenn yàlla mën naa taw mu sax mën naa taw waaye yàlla du wàcc mukk di di jëmbat muy sax nit mooy ji bàyyee kook yàlla ba muy ñor bu ñoree it jariñoo ko ci ay yoxam lay jaare yàlla jàppale ko ca kon boog nañu moytu toog di néeg rek lu war a ñëw jóge feneen ñu di ko yaakaar ci keneen ku dul yàlla loolu sëñ bi wane woon na ko bu yàgg booba dañuy soog a denc Mamour Anta Sali képp bay soog a noppi bis boobee nag lu ko dal ca la ko dale mooy mënoon naa dem moom képp waaye dana rus naa dem te yóbbu woolewul mbooloo mu bari ca la tàmbale am ay jafe-jafe xat-xat gi di ko dal ba mu tuxoo fa ñëw Mbakke Bawal ba sañ ci Daru Salaam ba sañ ci Touba la ko taxee jóge Touba dem Mbakke Bari nag mooy barab bi daa tàmbale woon a xumb adduna tàmbalee rax si ndax ku dégg mbokkam ma nga Touba lam doon wéet boo ko dendaleeg tey téewul ñu naa dem seeti ba xam seeti moom taxutoon sëñ bi di dajale mbooloo mi moo tax mu ne sefeet dem Mbakke Bari sañc fa bala ko fa fekk ko fa bañ jàpp ko ba tey jii kon boog bis la boo xam ne coono bu ca waay daj na fàttali ko kero bañ koy jël moom kenn bisub yor yor këram tas dëkk ba Gent 1895 la dëkk ba Gentoon ba 1964 kenn nekkatu fa woon njaboot gi toltolaan nañ fu nekk jëm fu ne ndax moom li tàmbalee fi yem fii ñoru ko woon li ko ñoroon mooy fu mu defaree nit ñi rek fu mu leen defaree baax na ñam batale woon mbooloo mi it maam Cerno ñoom ak sëñ Abdourahmane ak sëñ Mbàkke Buso ñoom ak ña leen doon jàppale ne daw leen na woon fu ngeen mën a defare fu ngeen mën a dëkk rek ak njaboot gi baax na waaye xamutoon fu mu jëm xamutit lu mu def xamutit lu ñu koy doyee waaye daa xamoon fa muy teg tànkam fas yéene jariñ mbooloo mi nag ni ñu ko mën a jariñe mooy kenn ku ci nekk fexe ba jàppale ko ci sa bopp kilifa gu mag ñëw na fi fekk ko Darul Mannaan mooy bi mu jógee Gabon te dematugul Mauritanie ne ko Mbàkke yan bi diis na lool de mbokk ma ko jege la
mu ne ko lu la ko xamal mu ne ko la mbott waxoon bis laa ko xamee mu ne ko lu ñu wax ne moom la mbott waxoon moom nanguwut kaf nanguwut ay caaxaan lu ñu wax ne moom la mbott waxoon dëggalut ne mbott day wax mu ne ko ñu ne daa séen ku yanu ñetti naamaan mooy as saako bu buy bëgg a mat juróom-ñaar fukki kilo kenn yanu ca ñetti saako am na ñu ko yàlla may am na ponkal yoo xam ne ku mat téeméeri kilo ak juróom fukk mën naa yenu ñaari mën naa yenu ba mat juróom-ñaar fukki kilo ba mu ko yanoo kooka ne ko mbott daa séen ku ko yanu mu ne lee day ak a diis ñu ne ko yow da ngaa mas a yanu mu ne mësuma yanu waaye ku ko yanu woon moo ñu xañoon maam ndax moo jóge woon suñu maam ñàkk ko sëriñ bi ne ko ana loo ma ci jàppale ana loo lu ci sa xalaat nag ci yan bi mu ne ko jàppale la ci mu ne ko noo ma ci jàppale mu ne ko xanaa bu laajee bakkan ma joxe ko bu laajee alal ma joxe ko mu ne ko laajuma la ci lenn laajuma la bakkan laajuma la alal fexeel yow ba jàppale ma ci sa bopp rek fexeel ba jub xocc rek kon boog loolu ñëpp la ko wax bataaxal boobu ñëpp ko war a jot ñu xam ne bis la bopp wuyu si woon nañ ko waaye fàttaliku kese la fàttaliku jom fàttaliku ngor as gor su xasee ba wax ba noppi moomatul boppam alxur xurun maa lam yatakallam moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg a bokk ci sa gaa yi mu ne ko lii ak laa moo cee tax a bokk mu engagé nangu fas yéene bokk moo tax bis ba ñu ko jàppee ba bis bi ñu ko indee Tuubaa te ku wax du la tontu lam doon wax lay wax lam doon def lay def kon bokk suñu sag ëllëg ak si biir bis bu safar di layoo ak ñun daa mat a bàyyi xel bis ba ñuy def ci safar aw lay itam daa mat a bàyyi xel waaye bis ba sëriñ bi layoo ak ñun it ak ba ñuy lay ba ñuy doon sëriñ bi ba sëriñ bi doon suñu lay itam daa mat a bàyyi xel bi ñu ko jëlee njaaram di ko indi Tuubaa mag ñooñu dañoom dundoon nañ waxi sëriñ bi akum njàngaleem lu jamono xat duñ ko fàtte dañu ko indi fii fi Tuubaa fii ñu ko denc tëral ko waajal ko jullee ko sëñ Modou Lam Diop Dagana mi fekke moo ko bind ci téere bi ñuy wax Irwa un Nadim waaye ba ñu dencee ba nga xam ne def jal bi moo ci des julli suba daa jot am ko noddu ñu ne ko fa ñukk dem julli ci ba ñu sëlmalee maam Cerno Sëñ Mbàkke Buso lii de la waxoon newoon na de lu ngeen mën a nekk bu waxtu julli jotee na ngeen ko bàyyi ku ne dégg na ba tey ay sàkket yum teppilu te fekk daa romb ña ko doon sàkket rombaat leen ni leen lu leen teewoon a julli ñu ñëw liggéey bi la ñuy àggale mooy teppi leen fa ngeen yemoon te dem julli ji te ñëw door a àggale kenn du wut ngërëmul kenn te fekk ngërëmul suñu borom nekk nee waaye am na ku mu daan gis ci sàppe si it saa bu sëlmalee asalaamaaleykum janoo ko moom ne anam ñu ne ko daa wéré di mu dem seeti ko kooku ne ñokket mu wàññiku ne ko damaa defoon bu mu ñëwee du mu fekk ak roobu neel coow dem julli ji kon boog di waxtaane li ko yàlla may baax na lool waaye fexe ba am ca mayam yooyee moo ëpp solo fuuf te ay caaxaan mayewu ci nag ay caaxaan kese taxu caa am ndax ay caaxaan mayu ko bakkanam la jëloon teg ak njabootam lu ko ci fekk jaral ko yóbbu nañ ko foo xam ne si moom képp moo fa nekk fi ñu toll nii kuñ la mën a wax suy tukki dañ koy aar di ko defal lu nekk ba muy ñibbisi waaye moom sañis naa laaj ba xam kan moo ko daa fóotal boppam ku ko daa toggal boppam lam daan amaku si ñëw di ko jënde ay téere fu mu koy jële ay xalimaaki daa xalima sax yomb naa am ndax bant yàlla yaa ngi fi daa itam manees naa soos daa waaye bokk yi lal ba mu daan dalloo ko si néew ak néeg sam daan nekk ci àll bi ak lam daan jëfandikoo bu kenn daawut jëfandiku nag ndax su fekkee juróom-ñaari at la am yoo xam ne toggut yekkut kenn joxu ko mu lekk dañuy taxaw nekk ko du ku ñuy roy su boobaa du doon nit ni nun waaye nit gi lañ ñu roy la yooyu yëpp kenn daawu ko def moo ko daa defal boppam kon boog
ab sagal ko dëgg wane ne ci njabootam laa mooy nga teg tànk fam ko tegoon di mépp boog donte moo la gën a gudd ay jéego gën la ko gaawle waaye ku la gis moom na xam ne ci njabootam nga bokk bu dee jaamu yàlla bu la ci kenn man bu dee aw fit bu la ko kenn ëppale ci loo war a amu fit su dee jom bu kenn daw fekk daa topp ci sa ginnaaw ngay daw ne moom déedéet yooyu ay jikko la ak i melokaan yoo xam ne war na koo jànge ci bis bi donte nag muur nañ ko ak lekk ak naan ba kenn te lu ko waxtaanee daanaka ndax nekk ci xolli ya ñuy xolli ak dagg yi ñuy dagg waaye waroom xel yi moom nañ xam ne safar jàll na weeru bisu safar moom jàll na déwén lay dellusiwaat yàlla nañu ko fekke waroom xam-xam yi yëpp nag juboo nañ ci ne ki yow dëgg mooy koo xam ne foo ko fekk ma ngay wut lu baax te nam ko war a wute te di ko seeral yàlla kese te jàpp ne saa su nekk noyyi gii muy noyyi genn noyyi du jo tege bokk yi li tax ñu di ko wooye sëñ bu mag bi du da ëppi at ci mag mi doonut ne leen ëpp alal doonut ne itam daa am ñu ko meññ ñoo xam ne meññul kenn waaye pas-pas ba moo tax ñuy wax sëñ bu mag bi ndax mas naa woolu am Muusa ne woo leen ma Muusa mu mag ñu dem indi Muusa mi nga xam ne moo ëppale ay at mu ne waxuma Muusa mii de ñu dem indi meneen Muusa ma ne ko kii de lañ fa xam meneen Muusa mu ne kii lay wax ndax kii moom la alxuraan nekk ci dënnam te saa su ma geesoo ci jàkka ji gis ko kon boog bokk yi ku bëgg a dem day fas yéene dem am yéene ji man nit ñi mën nañ koo xam ci waajtaay wi ba nag mu dem taxaw ci yoon wa wut paas bu fa taxawee ba fas yéene dem te dem dong la bëgg oto buy laaj paas mën na ko fa romb yóbbu ko mu fay waaye keneen ko xamit te oto mu fees mën na ko fa romb yóbbaale ko waaye na fekk mu ne ca yoon wa wax nañ ne suñ Murtala Mbakke yoon mën a aw nit donc nag nit diggante Sokone ak Kaarang mu ne ci digg àll bi suñ Murtala ne dellul gannaaw jël ko ba xam day demam net yàlla dogal muy ab taalibe kooka wàcc santut xanaa naan nii rek lay demee bu ëllëgee de xam naa ne fi nga ñu fekk yóbbu ñu mu ne ko waaw na fekk ngeen ne ci yoon wa rek ne noonu moom suñ Murtala am na ku nekk sama kër ga noppi dama bëgg nga seet si ko mu ñëw xool ko mu ne ko bu lakk amoon it fi lii mooy déclenché wu automatiquement fay lakk gi mu ne ko daa mel ne sa kër tëna sa war a de mu ne ko waaw mu ne ko yaa mbaa yow fexe nga ba të sa war a sëñ bi la te waxoon na ko ala jiili mbay amaanatul ilm moom mooy lu ci ne maktabatu Touba Darou Sam si Touba mbokki baraba ngi nii lépp lu aju si wàllub xam-xam gëstu bindum Serigne Touba lépp lu jullit ittewo wala nga doon taalibe murit yemb na fii barab bi mi ngi nekk si buntu kër Serigne Abdou Wahab Diop moom Serigne Massamba Diop Sam jàkkaarloo kër Serigne Mourtada si école yi si bassin bi ci yoonu Daaru Murti maktabatu Touba Darou Sam bu ñëwee si barab bi di nga fi fekk ay téere alquranul karim ay xasida alquran ak ulumul quran tafsirul quran ay hadis ak ulumul hadis tawxid fiqh ak tasawuf lugha falsafa ak ëdëb mboolem téere sàkku xam-xam mi ngi ci barab bii yamuñu foofu de mbokk yi lépp luy téere si wàllu français arabe anglais ay fourniture scolaire matériel bu ngeen mënti bëgg bu ngeen amee dongo buy jàng livre yi nga xamante ni doon na seen ay jumtukaay waaye nag mbokk yi lépp luy moolu xasida lu si mel ni asna xadim édition minan ak daaru minam xasay moolub sëriñ abdourahman moom sëriñ abdou majid moolub italie sëriñ talla diagne baay omar sëy baay jili sëy am na maktabatu almoridia mboolem téere sëriñ tuba yi téere xam-xam yi ak ay témoignages yu ñu def si moom amit ay téere Rawdu Rayaahin ak moolub sëriñ El Hadj Mbacke ba tey di leen di yëgal ni indil na leen yeesal kaamil bu sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Chouaïbou ci anam yu mucc ayib kayit gu baax te jàppandi ak yaasin diwaanu Mafatihul Jinaan bi sëriñ El Hadj Mbacke bind moo ngi fii lu tolloog 624 xasida moo ngi ci biir ba tey mbokki barab bi dinañ fi wecceeku carte de membre Touba ca kanam ak it ay reçu maktabatu Touba Darou Sam am photocopieuse di def traitement de texte plastification imprimé di dugal ay son yu sëriñ Abdourahmane Mbacke sëriñ Bassirou Mbacke Helcom sëriñ Sambay mboolem sonwu xasida isbu tarqiya ak mboolem kuréel lépp luy wàllu wàccaay ba ñëwee si barab bii fekk ko fi mbokk yi ay jàllabi chemisu alaaji martu ay marakis dalu réew mi ay kurus sijaada marocain amit ay laafa morit lem ak parfum yu neex parfum de classe cuuraay ay parfum Siki Guerlain oud mboolem xeetu parfum safara zamzam abatu sawda mbokk yi barab bii si wàccaayu màggal gi nag dañoo jël prix yëpp wàññi ko defal leen remise bu 10% loo fi wecceeku dinañ ko wàññi bu baax barab bi mbokk yi am na ay jaaro axiixa origine
original importé amit ay xalima daa mooy barabu sëriñ daara yi lépp lu ngeen di wër moo ngi fii ngir seen jaamu yàlla xam-xam ak gëstu yembal seen àdduna woote leen gaaw si 77 233 24 39 76 673 12 83 76 661 09 19 fii si Touba ak li ko wër ñëpp ràññee bâtiment plus import export ñii de mbokk jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction boo fi accès sa jaaxle jeex ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace boole ceeg rafet ñëpp tàmm ko xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité bâtiment plus import export wàllub sanitaire kenn du la ko nettali duggal xool boo ñëwee yéemu wàllub lumière moom seen yëf la peinture yamuñu si ak ñenn peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel ñëwal bâtiment plus import export si Daaru Xuddus Touba côté station bi wala nga woote si 77 376 72 77 794 23 06 77 812 85 44. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama di baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla boole jéggal dellu di ndokkeelit jullit yépp ci tàggutoo gi nga xam ne ñu ngi koy tàggutoo ak fukk ak juróom-ñett ci safar yaari mbir aju ci yoo xam ne tàmbali naa dal ñi dëkk ci dëkk bi te doon dalal gan ñi muy ñugg-ñuggub xol bu xaw a mel ni aw naqar ba ca jëkk mooy